ñi ngi sant bu baax sunu borom subhanahu wa taala di saxal nguuram gi di saxal muy buur boo xam ne daal kenn bokkut ak moom dara nguuram gi kenn du ci dara ñi ko saxal di ko seede su amul benn lënt seede su amul ak benn sikk sàkk di saxal na moo yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def ko mu ndawam ci nun waaye mu yónni ko boole ko ay kiimaan yu wér ay lay yu leer mottalee ci moom nubuwa mottalee ci moom risaala leer gam ko jox mu niital ca mboolem ku nekk ci lëndam niite ci mboolem fu lëndamit waaye mu dëgëral diina ji teral ko ci ay saxaaba yu àndoon ak ñoom ak i mbokk ñi nga xam ne dañoo mel ci xeet wi ni ay biddiw sallallahu wa sallam wa baraka alayhim wa ala alihi wa ashaabi ginnaaw loolu mbokk jullit yi soppe yi ñi ngi dénk suñu bopp tey dénk ñëpp ñu ma sa ragal borom bi subhanahu wa taala buuru kawe bu mag bi nga xam ne moo wax ci téeréem bi ne ñu baax ñu góor ñi ñu baax ñu jigéen ñëpp daal yàlla dig na leen njëggal dig na leen yool bu mag mu wax ne jullit yu góor yeeg yu jigéen ñi ak ñi gëm ñu góor ñu gëm ñu jigéen ñi ragal ñu góor ak ñu ragal ñu jigéen ñi saraxe ñu góor ñi saraxe ñu jigéen woorkat yu góor yeeg woorkat yu jigéen ñi ragal yàlla ci góor yi ragal yàlla ci jigéen ñi sàmm seen bopp te ay góor ak ñi sàmm seen bopp te ay jigéen ñëpp nga xam ne bu baax moom li muy wane mooy ku góor war na koo def noonu ma ko war defee ñu ne ko ku jigéen war a def ñoom ñëpp nag góor ak jigéen daal ku ci baax suñu borom dana la dig na la njëggal ak yool bu mag mbokk jullit yi suñu diine jii ñu am muy diine lislaam diine ju tedd la ju màgg ju rëy yàlla lim ci wax du dañ mukk ginnaaw diine ju tedd la te yàlla lim ci wax du dañ kon dañuy gis ne rek ki am xel dëgg te yeewu mooy ki nga xam ne dafa jàpp ci diine jii ci ni ko yàlla digale mu jàppe ko ci mu fexe ba li ci diine am ci ay jikko yu tedd yu teey mu jikkowoo ko te sax ca ba muy faatu waxtaanu tey mbokk yi dañ ci bëgg fàttalante ak yéen jikko yi jigéen ju baax jigéen ju baax su ma ko waxee tey xel dana am ci ko mu dem ndax xam ngeen ne démb yon nañu màggal kenn ci jaamu yàlla yu jigéen yi koo xam ne ku jàmbaare la danañ fàttaliku tuuti ci ay jikkoom waaye duñ jawale ci moom ci turandoom la ñuy tàmbalee ci turandoom jigéen ju baax jii may wax nag nii yoon bi mooy jigéen ñi nga xam ne dafa ragal boroomam ci lu nëbbu ak lu feeñ ngir buñ ko waxtaanee ba noppi boroom kër yow bi may dégg te nekk ci barab bii boo génnee boo fi jógee dellu ca sa waa kër nga nettali leen ko yow baay bii di ma dégg boo delloo ci sa kër ca doom yu jigéen nga nettali leen ko waaye nettali booba nag dañ koy tàmbalee ci ki nga xam ne yàlla ci boppam moo ko waxal boppam tudde ko nit ku baax tudde ko ku dëgg koo xam ne dafa dund gu teey gu laab gu ànd ak ragal yàlla ba far yàlla jël ko teg ko ci kaw jigéeni àdduna bépp suñu borom dafa wax ne di wax yoon fu naan ko fàttalikul ba malaayika yi di wax ak Mariama naan ko yaa Mariam yàlla daal moo la tànn moo la laabal moo la jël teg la ci kaw jigéeni àdduna bépp ginnaaw loolu nag yow Mariam rikk waaye deel jaamu sa borom foo toll dee ko su jootu ko rukkoo am ko uqnutii li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raaki'iin mbokk yi soxna soosu may wax mooy soxna Mariam mi nga xam ne moo jur Isa alayhi salaam jaamukatub yàlla bu mag la woon bu mag a mag ku mënoon a jaamu yàlla boo xam da koo faroon bañ ba sax ca jàkka yi la dëkk nga xam ne du dee su ko gis ci biti jàkk lu dul dafa am ngantul jigéen dee su ko gis ci biti jàkk lu dul dafa am soxla su munta ñàkk loolaa ko daan tax a génn jàkk ji waaye foo ko ma sa fekk ci jàkk la daan dëkkutoon ci jàkk toog rek ngir noppal waaye dafa daan toog di def li ñu war def ci jàkk di jàng bu ñu ko waree def
di sikar bu ñu waree sikar di julli bu ñu waree julli ko Mariama moom nag moom lañ tuddee sunu Mariama mii ñuy bëgg a waxtaane tuuti ci moom te ñu ko màggal dem Mariama mii ci niñ koy déggee tey fanweeri at ak ñett rek la dund fanweeri at ak ñett waaye dund gu barkeel la barke nag barke du lu ñuy maye du lu ñuy saraxe du lu ñuy jënd du lu ñuy am ci pexe jëf rek moo koy maye barke bi gën a wóor ci barke bi nag barke bi nga xam mooy barke bi nga xam da ngaa jëfal yàlla ba yàlla nangul la fay la lam lay fay barke bokk ca ndax yàlla barke rëy na ci dund doomu aadama waaye yàlla du joxe barke rek bàyyi li muy fay kay barke daf cay bokk Mariama moomu nag li ko yàlla fayee barke bokk na ca moo tax mu dem ba tey bi mu faatoog léegi mat téeméeri at ak fanweer ak nangam wala téeméeri at ak juróom fukk lu ko jege te teew ba ñu ngi koy waxtaane di jàng ci moom di ko màggal di ko sargal yiw yu bari di ko fekk fa mu nekk loolu mooy barke mbokk yi ku ci bëgg nag nu muy def Mariama mii ginnaaw bi mu juddoo fi ñëpp fi ku baax baaxoo juddoo wala bu juddoo ni ku baax baaxoo juddoo ñu yar ko ni ñu war a yare ku baax teg nañ ko ci yoonu lislaam jàngal ko alquranul karim ba mu mokkal ko bi mu koy mokkal juróom-ñeenti at la am ci jigéen boole ko itqaan gu mat sëkk xifzan wa tilawatan wa xattan man ma ko alxuraan ma ko wér man koo tari man koo jàng man koo jàngale man bind ko sax fa an sax ji xal bind ko te xoolu ko bi mu ko jàngee ba mokkal ko yëmut jàng ko waaye daf koo tafsir ko ba xam ahkaam yeeg sababu nu sool yépp ba mat sëkk yemu ca waaye mu jàng mboolem luy xam-xamu fiq xam-xamu tawxiid xam-xamu tasawuf yemu ca waaye mu jàng siira ak ya ci aju yépp jàng hadis ak ya ci aju yépp nga xam ne ni mu farloo woon ci bi muy jàng alquran noonu la farloo ci bi muy jàng xam-xam ba peeg ko peegke lu doy sëkk mboolem fu noonu ñi nga xam ne doon ko jàngale jamono yooyu mu peeg yépp ba mujj far doon ab jàngalekat ni nga xam ne noonu la ko nga xam ne waajuram mu jigéen moo ko jàngale li ma wax lépp waajuram mu jigéen moo ko jàngale ci ëpp ci alquran waaye mu dem ba mujj nekk muallima jàngalekatu alquran jàngalekatu xam-xam ni ko waajuram mu jigéen doone ci li may wax lépp diggante fukki at ak juróom ci la am loolu yëmu ca waaye ba noppi dafa sóobu yoonu tasawuf ni ko gaa yu baax yépp defe jël wird fa mu ko war a jëlee tarbiyewu ci diggante ak boromam waaye tarbiyewu ci jihaadu nafs ci muhaasabaat yeeg muraaxabaat yépp mu def ko ci maraaxil yi nga xam ne moo xewoon ci jamono jooju mbokk jur yi lii la am ci laltaay kon xam ngeen ne laltaayam baax na bu doon tabax damay wax ne fondement bi dëgër na kon waaye ginnaaw jàngal nañ ko ba mu dañu réer ñu yar ko ba mu yaru ñu yee ko ba mu yeewu kon dañuy daal di gis ne ku soxla jikko ju baax wala jikko ju baax joo soxla boo ko làmbee ci moom dégg nga fekk ko ci mu doon koo xam ne teeloon naa dégg lool ci jikko yi ba tey teeloon naa dégg lool aaya bii suñu borom di wax ci alquranul karim di wax ne wa man yaqnut min kunna lillahi wa rasulihi wa taamal salihan nuktiha ajraha marratayn wa a'tadna laha rizqan kariman suñu borom nee na booba soxna yi yonent bi la doon waxal waaye wax jooja dafa ñeel soxna yi àdduna yépp mu ne ci yéen daal koo ci xam ne sellal nga jaamu yàlla ngir yàlla ko yonentam te dëkk def lu baax danañ la fay ñaari yoon ba noppi dañ la wërsëgal wërsëg bu tedd loolu moom dafa firi ko bu baax ci soxna jaaram yi may waxtaane danañ la fay ñaari yoon ba noppi suñu borom maa ngi lay waajal la wërsëg bu tedd loolu moom saraako du jege du sori ñu ñëpp dañu ubbi suñu bët xool ko rek ba xam ndax yàlla fay na ko déet ndax yàlla wërsëgal na ko déet fanweeri at ak ñett la dund bi mu faatoo léegi ma ne téeméer ak juróom fukk la mat te ba tey ay xéewalam ay payam ay wërsëgam ñu ngi koy gis ñu ngi koy dund ñu ngi koy jariñoo ginnaaw bi ma waxee loolu mbokk yi moom waajtaay woowu am dégg-dégg boobu jafe-jafe jooju dañuy daal di gis kon ne soxna Mariama mii daal ku ragal yàllaa ngi nii kon ku sàmmoo ngi nii kon ku farloo ngi nii ku bari lu muy saraxee ngi nii ku bari lu muy julli ku bari ay jullee ngi nii te ci juróom benn jikko yi ma wax yëmut ci di ko def waaye daf caa yar ñi mu jaboote woon ñëpp nga xam ne ci diine la yar njabootam ci kersa la yar njabootam
ci jikko yu rafet la yar njabootam àggoon na ci bari julli daan julli yu bari ba nit ñi yërëm ko di ko wax ne ko te ngaa noppal sa yaram wi yaram dañ koy noppal comme ni ko olof yi waxee waaye tontam la doon lu dul ñaari aay yu nekk ci alquranul karim da leen tont ne leen am na ñaari aay yu nekk ci alquran yoo xam ne mooma tere na maa noppalooti bi ma ko jàngee ba dégg ko ba noppi ba tey ñemeetuma nelaw yu bari ñaari aay yi benn bi mooy fi sunu borom di wax ci alquranul karim wa min al-layli fa tahajjad bihi naafilatan lak asa ay yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda bu guddi jotee na nga jóg di defar ay naafila ndax yàlla bu ëllëgee bu lay dekkal mu dekkal la maqaama yu am solo nee na aay boobu bi ma ko jàngee ba tey bëgg lool ak yitte ju rëy ji nee na aay boobu tax na ñemeetuma nelaw guddi lu bari ba ci des mooy bi ñu suñu borom di wax ci alquranul karim naan kaanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashaari hum yastaghfirun bi suñu borom di lim gaa yu baax yu ragal yàlla yi ba di leen melal melokaan yi mu leen melal daf caa bokk ne ñoom day tuuti la ñuy yaandoor ci guddi gi daal duñ ci nelaw lu bari buñ jël jotee rek ñu ne bërepp jóg di jégalu seen borom ba jant fenk nee na ñaari ay yére bi ñu ko déggee mënatumaa nelaw guddi waaye li am solo tey firndeel li ma doon wax léegi mooy ñaari ay daf leen a jàng yëmu ci jàng waaye mu dégg leen jëfe leen moo tax mu mën koo jëriñ lii ñi may waxal nag te aw jigéen ëpp ci tey ñu ci bari jànguñ aaye bi buñ ko jàngee dégguñu ko waaye nag ñu nettali ko kon ndax ñu dégg ko buñ ko nettalee nii fàttali ko ndax ñu dégg ko danañ xam ne soxna jaara mi ñuy wax soxna jaara mi ñuy joobe mi ñuy damoo kenn ku nekk ñun ci lii la nekkoon nii la meloon nga roy ko kon boo ko mënta roy nga roy ci moom lu bari nga roy ko danaa ci dikk léegi ci kanam soxna jaara moomu mbokk jullit yi lii ma doon wax digganteem ak boroomam la waaye digganteem ak boroom kër bi ko yàlla boolee loon ku amuk dogu la ci woon ku ko toppoon toppin wu rafet la woon dinaa joxe ñaari misaal yoo xam ne ñu bari dégg nañu ko waaye nag lu wér la ñu xam ne am na bis waxtu nawet guddi jot muy taw muy xiin mu mett xiin lu ànd ak ngelaw bi sëriñ bi jógee yëg na ne sàkket yi nekkoon ci kër gi am na ca wu daanu mu ne na ko takkaat mu dëgër mu soog a duggaat ci biir bi mu génnee di ko takkaat mu dajeeg soxna si waaye bi mu xoolee xool amul lu ko takkee mu ne soxna si téyel ma fii ma dugg ci biir suñu maam ànd si ku gaaw daa mënoon fàtte wax nañ ne daa mënoon fàtte mu dugg ci biir fàtte ne soxna saa koy xaar mu tëdd far dallu nelaw comme waxoon na soxna si ne ko téyel ma te dikkaate gut soxna sa taxaw fa ngelaw laag taw baag lépp wàcc ci kawam ba bët sa jot maanaam ba fajar jot sëñ bi jóg di waajal waxtu fajar fekk ko mu taxaw mu ne ko kii ku mu ne ko man Mariama looy def fii mu ne ko yaa ma teyaloo woon fii te yaa ma taxawloo woon fii te jógeloo waate góoma fi mu ne ko xalaas daal di àggale liggéeyam mu bàyyi loolu ku ne xam ne ne pëstee fa ko lal dëggoo ko lal mën a topp ki nga war a topp moo ko lal waaye nag suñ borom fay na ko ca lool ba ca topp am na bis boobu ñu bari dégg nañ ko waaye lu wér la tax bindkat yépp bind nañ ko mu war a defar xéewal gu sëñ bi xéewloo waaye mu xëy fu ne mu dugg fa amul matt mu ko toggee waaye am na gaal ngoo xam ne ci la def yéreem ak i bagaasam gaal ga di matt mu jël gaal googa xar ko jël matt ma toggal ci boroom këram mu xeewlu loolu ñaar la ñetteel bi am na bis waxtu jàpp jot jàpp moo xam julli gu mën la waaye jàpp daal la sëñ bëggoon a def wutloo ko ndox mu jóg kër gi mbalka yi fi nekk benn amu ci ndox mu dem ca teen ba mu demee ca teen ba xool amul ndox mu tàbbi ca teen ba jékki-jékki rek dégg tëll ja nit ñi daw ñëw ñu jàpp ko génne mu am ay gaañu tuuti waaye la muy ak gaañu lay métti génne waale ndox moom génne waale na ndox jox ko borom kër mu waaj ñeenteel bi ku ñeme njaboot la woon ndax kër gu mag la nekkoon goo xam ne ay dongaa fa dëkk ay dongay daara ñu bari ci ñun xam nañ ne dongab daara mu ku mu soxna su mu gërëm xaw ngaa dee yàqal nañ la ba tàyyi maanaam waxuma li ngi leen jël waaye li la yàqal mu fuuf sax li nga leen jël yàqal nañ la ba tàyyi mer nañ la ba tàyyi boo gaawee mer jeexal nañ saxal ba tàyyi boo gaaw ndax ni ñuy jëflantee ñoom xamuñ dara liñ bëgg rek lañ xam waaye teewut
mu yenu ñëpp supporté ñëpp ba am ci ñoom dongay daara yooye ku wax ci moom ay bayit danañ tudd ñeent barkeeloo ko ku ñu wax sëñ ma sàmm Mariam la tudd kooka daf ko wax ne ko mutiyaatan rabbaha wa cheikhu sayidaha ardathu afaaluha lillahi idmaana walam tuhin abadan walam tubin abadan walam tabin amadan man aabaha maana man xaawaloo xaajatan fi milkiha wajadoo nujxal xawaaiji laa yalqawna xirmaana man ayabuha bila xawlin wala amalin yusri alayha fa kaana allahu dayaana loolu mooy soxnaa ngi si xam ne ku mën a topp boromam la ku mën a topp boromam la loolu nañ ko bàyyi xel bu baax ku mën a topp boromam la njëkki wutoon li war a njëkk li war a mujj li war a njëkk déedéet li ngeen dégg ñu ne toppi woon na ko borom këram yàlla mi ko bind borom këram boo leen digal njaam ak moom la ñu ko doon topp lu am solo la toppkatu bi yàllaa ngi woon nii toppkatu borom këram a ngi woon nii li yàlla def lépp neex na ko waaye lu ko borom këram defit neex na ko te loolu defu koon tey bàyyi ëllëg da cee saxoon mu tekki ne musta doyadal kenn li ma wax ci donge yi musta doyadal kenn musta dàq kenn ci moom ku ñëw rek yanoon la gàddu la te it mbir mi yàgg taxut mu changé jikko dafa nekk ci li mu war a nekk rek daa ci teg lu am solo nag man aabaha maana kii daal ku ko wutal sikk rek wax nga lu amul mu tekki ne ku mës a ñëw ci moom di sàkku aajo lu mën a doon bu fekkee ne fekk nga wax mu am ko rek dala koy jox kenn du ko yaakaar ñëw ci moom ngir aajo fekk fa aajo dafa nekk sa yaakaar di tas mustam waaye mu tekki nag képp koo xam ne dégg ngeen mu sikkal jaara mii mu sikkal ko na ngeen xam ne wax na lu mu xamut kooku di ko sikkal na ko bàyyi yàlla te xam ne yàlla dana ko fay mbokk jullit daraa ngi nii soxna jaara daraa ngi nii lu tuuti ci lu bare bare lu ñu mën a wax ci moom ngir ñu jël ci nafar waxoon naa ci njëlbeen gi fi ma tàmbale woon yow baay bi boo demee ci kër ga soxna sa nga koy fekk ak doom ja nga fekk nee ko maam jaar yi may dégg kat ca lee la nekkoon kaay nekk ca maam jaar mi may dégg kat nee la meloon kaay mel ko ndax bu mu ta jëlee pit bu mu jël ci benn jariñoo ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala yàlla na ko dolli njëggal dolli ko yërmaane ki ngërëm gën a nangu ab liggéeyam te taas ñu ci ay barkeem yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimina amin alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina muhammadin ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala ginnaaw loolu mbokki jullit yi mbokki jaami yàlla yi bind boo xam ne mat nag laxasaay nañ ko jël laxasaayoo ko nañ ko jël yóbbuloo ko ci soxna si waxoon naa ci biir wax ji ne bala ma àgg soxna turandoom laay njëkk a tudd jël si moom ay misaal soo koo tudd waaye bi ma ko tuddee ba noppi damay jëlaat yeneen misaal ci ñeneen ndax lan ndax ki may dégg tey ndaw tey dégg yu bari yi ñu wax ci soxna jaara bu mu tax mu ne kii daal kenn mënut a mel ni moom kii daal kenn mënu ko roy déedéet ëpp roy mukk yow mi ko roy bul jàpp ne mënu maa mel ni moom waaye jógal rek jéem a jaar ci yoon mi jaaroon faaw nga jariñoo ci dara moom mii kat lii mu def ak nii mu mel roy képp ko may imam muslim beneen jigéen gi moo xam danaa ko wax imam muslim moo koy nettali ku ñuy wax abi talha dafa am doomam ji faatu doom ji yaay ji ummu sulaym la tuddoon doomam daa faatu nag doom ji daa faatu te abi talha dafa bëgg doom lool waaye soxna si xam gi mu xam ne boroom këram daa bëgg doom te bëggul lu ko naqari dafa tax mu wax waa kër gi ne leen talha mi daal bu leen ko wax dara aba talha mi daal bu leen ko wax dara bu leen ko nettali li xew man maa ko koy waxal sama bopp bi mu dikkee mu waaj ba jekk maanaam ci waxinu tey jamono mu sañse ba jekk defaral ko reer mu reer ba suur mu jox ko mu naan ba màndi
bokk ju déglu leen baax doom joo xam jigéen joo xam ne doomam faatu jigéen joo xam ne doomam moo faatu borom këram ñëw mu defal ko reer mu reer ba suur jox ko mu lekk ba suur mu naan ba màndi waaye yëmu ca dafa waaj taay rafet ñuy soxna di waaj ak borom këram yëmu ci sax ci ni ko nekk li waxee dafa ko jox boppam ñu seq la ñu war a seq ci diggante borom kër ak soxna bañ nappee ci yooyu yëpp ba delluwaat di ñoom mu ne ko yaa aba talha araayt law anna qawman aaru aariyatahum ahla baytin fa talabu aariyatahum alahum an yamnauhum qaala la qaalat fahtasib ibnak noonu la ko waxe daf ne ko waaw boo able woon sa yëf wala sax nga àbb yëfi jàmbur yëf yooyu nga dem ba mu yàgg borom ñëw soxla ko laajaat la ko ndax sañ nga koo bañ a delloo mën na ko déedéet mën na ko sa doom ji de kon faatu na mu daal di mer daa mer moom sax sëñ bi daal dina bëri jóg dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko li xew wax ko ni mu demee rek ne ko soxna si daal lii xew na def na nii def na nii def sallallahu alayhi wa sallam da koy déglu ba mu wax ba àggal mu ne ko baarakallahu lakuma fii laylatikuma yàlla na yàlla barkeel seen guddi rek la ca duggee moom bu doon jigéenu tey nu muy def ay man ñàkk naa way man fu ma jëm lay wax ay man ñàkk naa way man fu ma jëm way man ba mu baree bare mbaaxa fa nekk gut ak mata fa nekk gut waaye bu royee ci kii roy ci ñi ma tudd ñett ñi ma tudd dana dal te bàyyi xel ne bu fekkee dafa ku abbu yëfi jàmbur bu ko borom soxlaa jëloo ko rek ngay def mbokk yi mu bokk ci jikko yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam soññoon na jigéen ñi lool ci ñu jikkowoo ko mooy ñu suturaal seen bopp li leen yàlla nëbbuloo ci ñoom ñu di ko nëbb da seen jëmma ci njëkk sutural jigéen ju sutural boppam fa muy tàmbalee mooy mu bañ a génn këram lu soxla su mun ta ñàkk looloog li am jamono yi nag buute na lool da ngay am sa soxna sa biir kër mu ne yaay kilifaam mbokkam sàngam xewle mu ñëw tàggu la comme yaay kilifaam dana tàggu loo def lu dul bàyyi ko mu def rek tey nga dee da nga bëgg dox sama diggante ak samay mbokk da ngaa def lii lu la lay wax ba nga xam ne mën nga ko jël sax na fa demal am na ñoo xam ne boo leen bàyyi jaral leen sax ñu tas sëy ba ngir ne da nga dox bàyyi woon da ngaa bëgg dox sama diggante samay mbokk te soxna si xamul ne keroog biñ ko fasee kenn amatu ci moom benn baat mbaa benn sañ mbaa benn cër ginnaaw yàlla ku dul borom këram loolu la yàlla dogal loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale kon jigéen dafa war a suturaal boppam sutura sa la ci jiitu mooy mu bañ a génn këram lu dul soxla su mënta ñàkk jigéen it fa mu gën a jegee boroomam mooy jamono yi mu toogee ci ëttu këram dañuy wax ne aqrabu ma yakunu al abdu min rabbihi wa huwa sajidun nit ki fi mu gën a jegee yàlla mooy fi mu sujjoote waaye jigéen it fi mu gën a jegee boroomam aqrabu ma takunu al mar'u min wajhi rabbiha iza kanat fi qa'ri baytiha bi jamono yi mu nekk biir këram daal jamono yee na ko leer na jege na boroomam léegi am na soxnaa ngi nii suñu wax Nafisa Sayyida Nafisa moom daf koo bañoon ba bàmmeelam ci biir këram la ko gasoon moom ci biir këram la ko gas di wàcc bàmmeel ba di julli guddi di wàcc alxuraan di ko fa def nga xam ne wax ne sittata mi'ati alf xatma maanaam juróom benn téeméeri xatma ci alxuraanu karim def na ko tufale ko ci barabam booba ñu soog ko fasul te jigéen la woon kon bu ma kenn ne loolu kenn mënu ko kon mbokk jullit yi mbokk jigéen ñi ñu maa si xam ne jigéen daal liñ sàkku ci moom mooy bu ma wax ne awma royukaay ay royukaay yi ngi ni te ñu tuuti lañ bu ñu doon téeméer dama wax ne waxaguma benn bu ñu doon téeméer dama wax ma tugul benn tudd naa soxna Mariama bi nga xam ne mooy yaay yonent Yàlla Isa alayhi salaam tey turandoom soxna Mariama mi ñu doon magal démb tudd naa la ku ñu wax Ummu Sulayma soxna su Abi Talha dégg ngeen ni mu def tudd naa la ku ñu wax as-Sayyida Nafisa mu jigéen ju baax nam def moom it ñii nag ñu néew nañ ci ñu baree bari te ñu baree bari ñoo xam ne seeni mbaax a ngi ni waaye nañ jël ci ñu gën a jege mooy soxna Mariama Musa gis ngeen ni mu def lépp jaar fi mu war a jaar ba mel ni war a mel nekk ci li mu war a nekk waaye yàlla fay ko ci lii mu ko fay ñun ñëpp ñu di teg suñu nga xam ne lu waay gëlëm
lu waay bémpeñ lu waay naqari gis sa bët dana ci tege mu neex la ak mu naqari lu waay naqari nopp danga ko dégg li mu def ak li ko yàlla fayee tey nga di ko gis te tuuti la ci li koy xaar ba ëllëg yàlla ñu bokk ci ña koy jariñoo ñëpp jariñoo bi sallallahu alayhi wa sallam kon jigéen na suturaal boppam kon nay toog këram bu munta ñàkk génn nay génn ngir soxla su far soosa nag bokk na ca muy génn ngir jàngi diineem ñu may sa xam ne fala shakka anna al mar'ata salihata man ta'allamat al qadra al kafiya min ilmi ad-din wa amilat bima ta'allamat na xam lu lim war a xam te di ko jëfe na góorgóorlu ci joxe ay farataam na góorgóorlu it ci wattu li ko yàlla wattuloo lépp buñ ko defee rek nañ am jàmm tey njaboot gi nañ barkeel liggéey bi nañ barkeel sunu tur dana fi des ba tey allahumma anfa'na bis salihin was salihat ya allah ya arhamar rahimin وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطردنا الجن والشيطان يا الله وكملا كل ما ننحو ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله وارد لنا كل ذي صعب وفي حرن ويسرا كل ذي التعسير يا الله طول لنا عمرنا صحح لنا بدنا وهبنا رشدا وتوفيق يا الله ونجني وجميع المسلمين معا ونجي والدتي آمين يا الله واغفر لنا ولها واستر معائبنا والطف بنا وبها في الهول يا الله عنها تجاوز وإياها ارحمنا فما لها سواك وأنت البر يا الله في برزخ ما قبل كلها وزرا ومن كروب وخوف نجي يا الله لا تختبرها بما ليست بقادرة ولا تخيب رجاها فيك يا الله واسقنا معها مما كوثر من اخترته من جميع الخلق يا الله من كان يرشد ذا غي ويهلك ذا كفر وينصر من يخشاك يا الله محمد مسكى الخيار قائدنا جنة الكل يوم الحشي يا الله عليه صلي وسلم دائما ابدا ومن خفه ليوم الدين يا الله اقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين امين